asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu ak ziare bu baax Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di ziare Serigne Tako Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala maa ngi nuyu Serigne Assane Ka maa ngi ca Touba Ndiliki Serigne Khalid Mbacké ibnu maam Thierno Birahima Mbacké ca Daaru Muxti ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu soxna maam Ami Mbacké Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala ak soxna maam Boussa Mbacké Tamba di nuyu baax soxna maam Fatou Soran fii ci kër Sëñ Tàkko mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bi bu ñu ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Seer ak Serigne ci soxo day mel ne nuyu nañu ñëpp xam ngeen ne fan yi day maa ngi leen doon wax ne buñ demee ci alxames ji danaa fas yéene dalal Serigne Kamal Fall di kenn ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñu fas yéene waxtaanee jëmmu waaye fas yéene waxtaanee itam dëkk bu am solo mu di dëkk bi nga xamante ni ne ku tudd maam Serigne Fall sa xel dem ci muy Gébbu Fall cosaanal Gébbu Fall ak diggante Gébbu Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall di loo xam ne histoire la bu bokk ci histoire yi ñu war koo xam ni ñu xamee yeneen histoire yi ngir ma bañ cee sori. kilifa gi di Serigne Kamal Fall mi ngi nii toog Serigne bi dañu lay bàyyi nga nuyoo. a'uuzu billaahi bismillaahi inna waliyullah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokki julli yi yéen mbokki taalibe yi maa ngi yëkkal sama nuyu jëme ko ci yéen waaye jiital ci nag ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké Bassirou di xalifa Xaadimu Rasuul salaatu wa salaam di ci teg sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall nuyoo boobu bu jógee ci ñooñu maa ngi nuyu sëñ Mamor Mbacké mi nga xam si barab bi ñu toog di bëgg a def leeral gi moo ko fi yer te ba dimbali nu bañ mën ko wasaare ba taal bi mën cee jot di nuyu personnel bi tam tàmbale ko sëñ Cheikh Amar ak ñëpp ñi nga xam si dañ cee muy Abdou Lahad Sall muy Sissoko ak ñi nga xam ne ñëpp personnel si Ucab la ñu maa ngi nuyoo itam nag sama mbokki taalibe yi nga xam ne si ñoo bokk nekk Gébbu Fall ak Touba Fall Gébb nag danañ ci gën a leeral sax ba xam ni Touba Fall ak Kawsar yëpp ci biir Gébb la nekk kon maa ngi leen nuyu di leen ziyaare di wax nag ki waxtaane nii waxtaan maanaam du waxtaanu xam-xam boo xam ne si day loo xam si du tuxu waaye taarix la histoire bi nag moo tax dañ koy toxale ci barab jëmale ko ci barab loolu laa ginnaaw nuyoo bi bu fekkee dafay am question yoo war a posé foofu laay mën a yem bàyyiwaat Abdou Lahad Sall ba xam fu ñuy joxoñ liggéey bi jëmale fa. sama laaj bu njëkk mooy turu Gébbu fu mu cosaanoo. waaw alhamdulilah maanaam Gébbu Fall xam naa ba nañu sanc bi ndax sanc yi ay étape la woon waaye turu Gébbu ci boppam ab déeg la boo xam ne si bi Cheikh Ibra Fall sancee foofu da ko fa fekkoon mu nekk ak diggante fi mu ne nii mi ngi diggante Gébb gi ñuy wax tax ñuy wax Gébb ak Sam-Sam fa la déeg ba nekkoon déeg baa tudd Gébbu Fall waaye Gébb Cheikh Ibra Fall tuddee ko Gébb Daarul Muhit la ko tuddee mooy këru mucc ci kaay gi loolu mooy turu Gébb yi maanaam nag loolu moom moo tax ñuy wax Gébb ji nag daa law ci turu déeg boo xam ne fa lañ ko fekkoon ndax loolu bari na ci cosaan dëkk yi ba ñuy wax Gébbu Fall waaye Cheikh Ibra Fall moom nañ turu dëkk bi moom mooy Daarul Muhit. waaw kon maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sanc. waaw moo ko sanc kay moo ko sanc tudde ko Gébbu Fall sanc ni tam buñ ci demee man ne wax fa mu tàmbalee ak fa mu ba waaw xam nga tey li ma bëggoon njëkk xam ne mooy tur yi fu mu cosaanoo te wax nga ma ko muy déeg bi waaye tur bi mooy Daarul Muhit léegi tey cosaan li nga xamante nii moo tax Cheikh Ibrahima Fall sanc dëkk bi lu waral mu sanc ko. waaw loolu ci mooy étape bu njëkk sanc étape bu njëkk bi maanaam kuréelu njëkk bi du sanc bi amee ndax Cheikh Ibra Fall xam nga moom ak sëriñam bu baax ba mu jàppoon muy Cheikh Khadim moom la Moussa ànd fu mu toll di wéy ci ndigalam bàyyi teram ñu tàmbalee ci fële ca Tasineer ba moom fa mu nekkoon Gànjool ginnaaw bi sëñ demee ci géej gi mu topp yoon wi ba Thiès jóge Thiès ñëw ba Gébb sa sosu ci njaareem ba Gébb waaye nag li mu wax moom Cheikh Ibra Fall nee na Gébb ak Touba ñetti fan lañ magante sanc Touba am na ci xay waaye loolu tax ñoo jóg bi mu ànd ak sëñ Touba bañ sanc Touba fa béb ga fa ñuy wax béb ga fa la moo ci jumaa yi nekk nee na dafa tàmbali gor ba ci ñetti fan mu am ndigalul boromam
mu am ginnaaw fii mooy toolub liggéey mu toolum gonnal mu jóg nag yanu sow bi nee di dox am dox ab siifoo lu xaw a nekk gannaaw la bis mu àgg ci fii barab bi nga xam si loolu nag wut bu njëkk ba la mu àgg ci ak genn bépp ba mu fay toll nee na xetu saaba yi xeeñ ko ci bépp ga mu taxaw xool bépp gi mu rafet lool peeru bi nee na mu xool ko ci kaw ba ci suuf muy ab siifoo nag ci wolof mooy fu ñuy dalloo mu ni saaba yi musaan dem Badar ba wàññi ko bépp gii buñ fi musaan ñëw dañu fi yendiku taxaw fi maanaam di fi dallu buñ dalloo par doog a jógaat doog a jàll moo tax am na fu mu waxee ni cin ñaata was la ñu ne ko ñetti was mu ni sama dëkk bii mooy bépp gi nga xam si mooy ñaareel bi bépp ga ci kër bëgg Sëñ Tuubaa mooy ñetteel ñetteel bi bépp ga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ca Kaaba ga mooy bépp gu njëkk mu ni cin ñetti was a koy téye kon ñetti bépp yi ñoo taawu àdduna loolu nag ay wax la loolu moo tax foofu noonu la sàkkoo gébb nag ca bépp googee ci baat bàyyi ko fa nag boobu sañcagul dëkk bi dellusiwaat ci boromam muy Sëñ Tuubaa àggal liggéey nekk ak moom te téye foofee muy ab denc boo xam si bëgg na ko sanc bu ëllëgee noonu la demee ci bu njëkk bi. waaw dama dégg nga sanc bu njëkk bi ak bu. dafa am ñaar waaw ñett sax ba bañ koy sanc daa am ay doxin mën naa ci dem tam ba évoluer la. waaw mën nga ma ko leeral mu ñëw. waaw la bu njëkk ba ci ñaar maanaam bi mu defee noonu. daa dellusiwaat ci liggéey bi suñu bi nekk ak moom ba fi ñu jaar ba keroog mu delluwaat kees ba mu nekkee kees nag am na daara yu mu fa sancoon ca kees nekk fa xam nga 1902 la sëñ ñibbisi moom kees la ko fekk moom mi ngi ñëw ñaari 1916 moom maam Cheikh Rafal bi mu nekkee kees nag sama maam Modou Fall Daya li ma la ci ay toxal laa koy toxalee muy samay waajur sëñ Modou Fall Daya sëñ Mor Ngone Fall Baye Cheikh Modou Fall na Fall ba ci mag ñi nekk gébb fi ne nii ku ci mel ni Cheikh Dieng fi laa toxale histoire bi ak taarix bii ba mu ñëwee Thiès nag nee na mu toog ba jàgg mu ni fere yi mu xaaj ca daara yi fere yi ni ngeen dama bëgg ngeen dem naweti su ngeen nawetee ngeen bayali ma loo xam ne dama jox addiya Sëñ Tuubaa nee na ñu laxas sama am Daya ca la bokkoon bañ dikkee ba njaareem ñu jëm seen loxo ndajoor jëm daaru Toneful fii daaru Toneful nekk fi mu ne nii bañ ñëwee foofu lañ nawet ba nawet bi àgg ñu jaay lañ fa amoon lépp indi ko Cheikh Rafal bañ ko indee Cheikh Rafal mu xool ko seet xaalis bi ne fu ngeen nawet daan ñu ni ko ñu dañoo dem ma jaaram ñu mu ne xaalis bi de xaalisu Saalum la xaalis bi ñu ko jox mu ne xaalisu Saalum la te foofu Saalum ko sëñ Basiiroo ko moom doom da ngeen nekk ba beneen jamono bu cooroonee dinaa wax fa ngeen naweti ngeen topp ci ndigal li cooroon jotaat mu jaar beneen kuréel booba lay wut gébbu ci ñaareelu xaaj bi mu jël kuréel ni leen da ngeen di dem ba Bambey ndax kat leew sëñ Basiiru doomi Sëñ Tuubaa daa am doole su ngeen jegee daleen di xëcc bu ngeen di koy Bambey yen leen penku bi su ngeen yenoo penku bu ngeen doxee lu mat genn wàllu bis da ngeen àgg ci fu ñuy wax ngeen laajte dëkk bu ñuy wax rëbb bu ñuy wax ma jéey mbaay su ngeen ko gisee danañ wax foo xam si dafa lew na te man des na fa mën a béy ma jéey mbaay rëbb bu yàgg la am na yu mu ci wax sax yooyu dañu ko wax fii ci rajo mu ni daanaa jaar foofu ba tàyyi ci baatin léegi nag bañ ñëwee ñu laaj ma jéey mbaay mu joxoñ leen penku bi muy fii ñuy wax daaru Rëyim fa njëkk dal béy fa bañ béyee ba mbéy mi sotti ñu dellu bañ ko joxee liggéey bi muy leen wax ngeen dëgg de doom fii de mooy barab bi ndax fii kaw gi nongu na suuf si nongu na soowee nag la wutaate ñaareelu wutu gébb bi waaye sañ su ko de bi ñu ñibbee seen njaaram nag 1916 jamono yooyu 14 18 ñu ngi bi Blaise ñëwee laaj si Sëñ Tuubaa ay soldat xam nga moom joxe na ci ñett téeméer moom Cheikh Rafal bañ dem guerre ba ñëw daa gudd solo tax ñu fay jóg ba mu wax ca la ñuy wax xam ne France day bëgg a tàkk Sëñ Tuubaa moo tee mu tàkk ndax ki soldat yi ak Cheikh Rafal mu ñëw nag mu joxe institution Blaise ni nañ dem Sëñ Tuubaa lu mu gën a bëgg ñu defal ko xam nga loo waxi saayir la rek lu mu gën a bëgg ñu defal ko ndax boobu ñoo yor réew mi bi ñu ko waxee sëñ mag bi sama maam nee na mu daal di jóg ni man de li ma gënal bëgg mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te yàlla jox na ma ko ñu teg muy na xanaa ngeen seeti Ibra Fall daal leen yebal ci maam Cheikh Ibra Fall bañ ne ci maam Cheikh Ibra Fall moom itam ñu wax ko wax jooju baat boobu lañ ko waxaatoon muy leen man de li ma gën bëgg mooy sëñ Bamba laa gënal bëgg te sama borom jox na ma ko ñu gàtt ñu teg ab diir mu ne xanaa fu ma béyee fu ma liggéeyal sëñ Bamba sama sang bi fu ma béyee daal joxe ab diir booba nag fekk na fele léegi nag ñu joxe instruction maanaam ñu joxe ay ndigal
commandant ba fa nekkoon ñu ne kon nañ seeti bar ngay mooy ngay gi ngay dégg ngay siñ yi ñu ne nañ seeti maanaam chef de canton bu Kayel booba kii fi nekkoon bàyyi Samba Yàlla Jóob bi ñu wax may fàttur yi moo newoon Kayel ak buuru laa bi ñoo ngànkoon fi booba ñoo ngànkoon réew mi Seex Ibra boole nag équipe ñu dugg ci foofu nga xam si fu lew la kenn mësu koo moom fekk nañ sax ay dëkk ndax yësi moom ak gébb sam-sam moom ak gébb waaye ñu def xit ñu daal di xit loolu ñuy am xit maanaam ñu dagg garab yi wërale 20 kilomètres carrés yoo xam si dañ ko sédd Seex Ibra Fall jox ko mooy diggante Touba moo ko féete penku maanaam Daaru Musti ko féete sa gànnaar yoon ma jógoon Daaru Musti jëm Njaaréem ca jamono yooya moo ko féete soowu ngay moo ko féete Saalum. bi ñu koy jox maam Cheikh Ibrahima Fall jamono boobu dañ ko jox bàyyee ko noonu wala dañ ko jox ay kayitam yëpp nga xam ne leer na ko nañ dañ ko jox ay kayit dañ ko jox ay kayit yi ba tey am na man dem naa ba teg bëri sama kayit ku ñu wax sama baay bu ñuy wax sëñ Mor Ngoone Fall moo ko yoroon kayit yaa ngi fii ba tey ci sëñ bi kayit la maanaam daanaka titre foncier la moo tax gébb 20 kilomètres yëpp Cheikh Ibra Fall titre foncier Cheikh Ibra Fall la léegi nag ba mu ko defee nag fekk mi ngi njaarim sanc bi laay wax nag ni mu leeree ba mu dañ delloo nag mu xaaj ci daara ji nekkoon kër Awa Joor ndax daara ji yoon njaarim mooy kër Awa Joor boo jógee njaarim jëm Ndindi mu xaaj ci nag ni dama bëggoon kat sama pekk boobee ñu seet li ma ko ci taarix nag sëñ Cheikh Dieng moom wax loolu ci gébbu maam yaayam ñuy wax maam ñuy wax ma faal kumba ñombre ci njëriñ la bokkoon ba Cheikh waxee loolu moom daa daanu moom ni moom day daa dem ci saase di yuuxu Cheikh rek dugat ba mu leen xel loolu ba mu génnee mu ne ak kuy daanoo ñu ni sëñ ma faal kumba ñombre moo dem mu ne bàyyi leen ko moom mu daal départ moom jiitu ji xam nga moom itam dañuy baati ma dimbale ñi ba mu jiitoo dem ma nga fa agsi timis nee laa dox day daw ba agsi ci béb gi mel dañ ko fa téye foofu mu xool béb gi xebbam ko lool nee na timis jot te guddi jot na xamul lu muy def nee na ak ci guerre gu lëndëm fa dugg ndax boo bukkee fi nekk ak gaynde ak rabi àll yi fa la fanaan ba asamaan set mu def ci béb gi ak xàmmi kaay xëy di ñibbi nag ca la fekk ca la tasanteeg ñu ngi woon jóge kër maam Cheikh Ibra Fall dongo yi taseeg moom ñu tasee Daaru Rahim foofu lañ gi bu ko def foofu lañ bay bañ dikkee ba gébb nag ñu def fa lañ fay def sanc fa daf fay mbaar ay xamitukaay dikk ci maam Cheikh Ibra Fall waaw mu doog nag daal di ñëw moom Cheikh Ibra Fall ci boppam ginnaaw xamtu ko yee moom moo rëdd ci boppam daaree gébb 100 mètres carrés kër gaa nga ne moo fa nekk ba léegi sëñ Aliou Fall Mbowar moo ko féetewoo sëñ Cheikh Mbowar moo fa nekk ba mu ko sancee nag sanc boobu noonu la sanc bu gébb tàmbalee en 1918 dañ ko sanc gébb Fall waaw léegi nag évolution bi peut-être mën nañ ko wax ni mu demee ba yokk léegi biñ ko sancee ba noppi moom maam Cheikh Ibrahima Fall dafa dëkk wala dafa am ñu ko fa dëkkal maanaam daara la fa def xam nga daara mooy jiitu yi àll waaw maam ma Fall Kumba ñoom rek moo nekk jëriñ ji mooy général bi capitaine bi ne fa dong yi mu yebaloon ñu ne fa féete ca daara ja di bay foofa di fa liggéey yàlla dogal nag maam Cheikh Ibra Fall ba mu ko sancee moom mi ngi njaareem daan ñëw di leen seet si ak dellu kon da ko def daara wut fa ay nit ay taalibe ba leen fa ñuy bay waaw mu nekk njaareem waaye nag li nga xam évolution mooy ba mu nekkee njaareem nag xam nga ginnaaw daara ji day màgg te bayukaay la ci la nit ñi di ñëw di dabu si daara ji ak dëkkub Cheikh Ibra Fall bi fi mu sanc di def ay dëkk ba dëkk bi dem na ba am ay quartier ci réyaay daara ji ba mu réy bu màgg nag nga xam taalibe yi bari nañ xam nga Cheikh Ibra Fall moom li ñuy wax ci tubaab stratégie la Cheikh Ibra Fall stratégie la dafa am ak xereñ bi mu daal yi màggee nag te suuf si yaatu na mu daal di fab dongo yi def fukki jëwriñ ak benn ak bu gébbu maanaam mu tasaare leen ci biir suuf si def ko ay daara tuddee ko ay tur ci loolu da ngay dem ba ci kanam da nga gis fi ne ñi ci mujj doon ay village ci dëkk ci biir gébbu parce que gébbu moo jiitu mooy Daarul Muhit moo jiitu mooy contrée bi waaye léegi nag bi mu tasee daara yi nag def ko yóbbu fu ñuy wax Kawsara Jéenduwaat lañ koy wax dem Touba Fall dem Nja Kër Ma Jéey dem Daaru Rëyim dem Daaru Fall mu def noonu daara yi ba mat fukki daara ak benn ci biir waaye yàlla dafa dogal nag moom comme stratégie la bi ñu defee daara yi ba noppi daara ju ne ak jëwrinam ñuy liggéey nag général bi nekk gébb muy bàyyi ma Fall Kumba ñoom rek lu ñu liggéey indi ko muy dem nag njaaree ma ko ñëw di coordonné
liggéey boobu. waaw xam naa bala maa jàll foofu bëggoon naa itam yéen maam Serap Fall gis naa ne lu bari ci moom li moom. day taamu fukk ak benn ndax boo waxee dañ naan bool yi ndogo yi fukk ak benn la woon buntu kër yi maam Serap Fall ñu ne fukk ak benn la woon moo sañ ci géebu def ko fukk ak benn waaye loolu jotu leen koo seetlu yéen. waaw loolu day xam naa day baatin baatin boo xam si ñi ngi ci gëstu waaye nag du ñu wax lu ñu xamul. ndax Cheikh Ibra Fall moom lu mu def rek am na fu mu ko teg ci biir xam ko biir. ñun nag dañu gën a ay sët lañ di ay taalibe dañuy toll duñu suñu gëstu jeex mukk ndax taarix moom du jeex. waaye loolu moom dañ ko seet nañ ko ci moom. waaw xam naa war ngeen ko gën a doolee gëstu. incha allah door ci ñëw. kon buñ bëggee xam tey liñ mën a njëkk a xam foofu mooy. gébbu maam Serap Fall da koo sanc ngir liggéeyukaay bu mu liggéeyale sëñ Touba. waaw ci nekkam it lañu ko sanc. tuddu doon gébbu wax nga ne li ko waral muy dégg bañ fa fekkoon. ak zam-sam gi jamonanteel. te wax nga itam ñetteelu kër la manees na ko wax ci ponk ginnaaw bi nga xamante ni am nga bu Rasulullaay beeg sëñ Touba ak bu maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw kay léegi nag mbay moomu ñu fi daan bay noonu. bu noppee fu ñu ko daan jëmee. waaw kay maanaam fukki daara ak benn yooyu ma la wax ak gébb bi nga xam mooy capital bi lépp lu ñu soxla liggéey dañu koy delloo si indi ko ci capital bi dajale ko jox ko maam Cheikh Fall mu jox ko Sëriñ Touba. ndax maam Cheikh Fall mu sam dara lu mu am Sëriñ Touba ko moom. la mu fa liggéey lépp bu ñu demee ba ci cat ba da nga gis da nga am taarix yoo xam si ay mujj saat la yu mu fa def ci mbay mi ak ci liggéeyal Sëriñ Touba maanaam fukki daara ni ma la waxee tam fukki daara ak benn yooyu daa dem ba dafa dañ ko concentré dafa mujj nekk ay dëkk yu mag li ma limal léegi te li tax ma ne la stratégie la ci tubaab mooy maanaam dafa xarañ daara ju ne am na jëwriñ waaye dafa doomam féetale ko daara ja ba mu sancee Gébbu Fall sëñ Basiiru Fall la fa nekkoon ak sëñ Ali Fall Mboor xam nga mooy capital bi lépp fa la newoon ndax boobu Cheikh Ibra Fall a ngi fi. ok xam nga ñu bëri dañoo jàpp ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom daa nekk sëñ Touba rek toog fa. di yare ko jubbanti ndekay moom dafa amoon ay daara. yu génne ko yoo xam dafa am ñu fa bàyyi. ñuy bay di indi lu taalibe di dundee ci dëkk bi. te loolu kon demee ne gépp doo koy firdeel. léegi itam kon li ma bëgg a laajaat foofu mooy moom gébb googu. bi mu ko sancee am ñu fa dëkkal. xanaa ay gerte rek la fa an bay wala ay dugub ak ci bokk yooyu. wala lépp lu ñu bay lañ fa an bay. lépp lépp lañ fa an gerte fa jiitu nag ak dugub. xam nga mbéyam fi moom gerte dugub moo jiitu. waaye dañu ne ba ni ma la waxee léegi dañoo sanc nit ñi dañoo sanc gébb bi nee na dem na ay quartier daa màgg ba am ay quartier ginnaaw daara yi mu def ci àll bi ak gébb dañoo jóge fu ne di ñëw dëkk ci gébb ci moo waral mu am fu ñuy wax Mbawoor am fu ñuy wax Njare am fu ñuy wax gébb guñ mooy gébb fi capital bi nekk am Laska am ay quartier mu ndax gébb daa ko mën lool xumb gu rëy yooyu yëpp ci biir gébb lañ ne ci dëkk bi rek léegi nag lañu dissipé wu maanaam lañu xaw a tas ba gébb des gébb boo xam si dëmmal war a def waaye nee woon nag da lépp dana dekkiwaat. maanaam nag kon 20 kilomètres yi nga waxoon. 20 kilomètres carrés yi. waaw ci lañ génne yeneen dëkk yooyu nga xamante mooy yi ko wër yëpp. waaw. muy ndax Touba Fall tudd loon Touba Fall. ni mu tuddoon. Mbaam Pël ko dëkkoon Mbaam Fall. ginnaaw bi lañ ko soppi bi sëñ Modou Sa Fall lañ ko féetale. Kawsara tuddoon Kawsara. ni mu tuddoon. weendu waawat. maanaam golo munul weendu waawat ay pël. maanaam dafa nekkoon guy goo xam ne si. dafa am peer bu gudd. la tax ñu ni golo munu koo yéeg. mooy xàmmikaay bi ñu ni golo munul. mooy dëkkub si biñ daakande sëñ Assane Fall. waaw mooy Kawsara. mu jël daaru reyim. kooku Kawsara ko sanc sëñ Assane ko sanc wala sëñ Touba. maanaam ay daara la woon Cheikh Ibra Fall def yëpp. daara yooyu ay daara la da koo féetal léegi ay doom. ci jamonoom la amoon kon ba tey. waaw daara yooyu ci maanaam ginnaaw bi nag moom ni ma leen ne stratégie la maanaam dama leen dafa xarañ. dafa jël maanaam daara yi am na jëwriñ waaye dafa dem ay doomam mu féetali leen fa ñu maanaam ñu diriger daara ji. xam nga li ma ñor foofu itam bokk na ci mooy tur yi. nii ñu koy tudd nag tudd ko woon dafa ne nu mu tuddoon. déedéet tudd ko waaw kay ndax wax nga léegi ne Kawsara mi ngi tuddoon. Weynu Waawat. ay pël la golo munul ci pël. Touba Fall tuddoon. Mbaam Fall lañ ko noonu. Mbaam pël waaye Mbaam Fall. Daaru Fall gii. Seydou Sakko ko féetale mu gojo la doon gojo. maa ngi dégg turu gojo bi. waaw fii ci yor Touba. xanaa ay làkk la moom. nga dem fële Daaru Reyim. nga dem Njakar ma jël ca limite ba ca kaw. ca ouest ba ca penk sowu ba. mu féetale ko sëñ Modou Mbenda Fall mii. jur sëñ Amdi Modou Mbenda ak sëñ Mbacke Fall. ñoo nekkoon foofa.
noonu la def xam nga stratégie dafa def loolu ba occupé terrain bi kon yëpp. moom dafa organisé woon këram gi. waaw bàyyiwul fu neex waaye kenn ko dafa fu mu la dëkkal am lu la liggéeyloo. waaw moom mu féete fan nag. moom mu féete dem nekk njaareem bi ak a dikk njaareem ci kër gu mag kër gu mag gi. waaw kër Cheikh xam nga bu ñëw moom kër Cheikh la daal ñu ko waxee màkk looy lay màkk looy lay mooy kër Cheikh. waaw kër Cheikh noonu la tuddoon. kon moom diiru li mu fi nekk njaareem gi la féete woon. ah déedéet maanaam bi la ak seen dëkkoon. njaareem kay maanaam ci mu jëm waaw ci mu jëm njaareem la nekk bu jóge bi waaye xam nga moom ndar la tàmbalee ba mu toppee sëñ Touba ba sëñ Touba dem si géej gi. waaw xam nga damay dégg ñaan Cheikh Ibra Ndar la nekkoon ñi naan Tassinère la nekkoon. ñi naan ma nekkoon góoñ ji gànjooli la xaw ma. waaw yooyu yëpp dama koy dégg waaye nag fi mu gën a féete dëgg-dëgg laa bëggoon a xam nga xam ne Cheikh Ibra Fall kat ginnaaw bi ko sëñ Touba bu fekkoon dañu ko wàcce la fu mu dem dëkki fa. waaw maanaam loolu sax ñaari tax da nga koy xool Cheikh Ibra Fall amul benn dëkk bu du gébb amul feneen dëkk sëñcul feneen fu mu musa daal ci dëkkub jàmbur la ne boo tàmbee Ndar ba bëgg a ñëw fii xanaa suuf ñu ko may Ndar ay jaar ak yooyu ñu ko fa may waaye dëkk bu mu sanc nga xam ne moo ko moomal boppam gébb rek la am. moom kon fu mu làqoo ni sëñ Touba amee Touba gi donc ci dëkk bi waaw waaw moom fan la làqoo Cheikh Ibra. njaareem njaareem la làqoo waaw kon gébbu ak Maam Cheikh Ibra Fall benn lañ ndax moo ko moom. mooy dëkkam gébbay Cheikh Ibra léegi nag am na mujj saat yu bëri mu fay wane mujj saat yu bëri ay mujj saat nga xam ba mu fa nekkee léeg-léeg mu ñëw fa wala ñu fekke ko njaareem mu wax leen loo xam wala mu defal leen loo xam si ba fii ne ma nga gébb doon fa ay desit ndax jàkka joojee ma lay wax dëb gi waaw dëb gi nekk gébb waaw te ba mu ne fii siifoo la maanaam fii wa saaba ya fi daan dallu xam nga béb gi fii si Touba gee moo ko ñaareel ak gëla ma la waxoon waaye béb googu ba léegi ma nga fa fi mu ne bébu gébb ga ci jàkka ja ma ngay dund ba léegi tamit mas naa faa ñëw de. waaw bu ko waaw béb googee nag maanaam ay mudisiat yu bëree bëri la fi gébb ndax fi mu ne am boo dégg ñoo xam mbojum gébb da nga ko dégg léeg-léeg waaw maanaam ba mu bay lay sëñ Touba guddu wóom ji bay war koo bojj te ñëpp ñu xiit saq yi ba war koo bojj mu daal di xiin xam dugub jëpp ngi ci biti mu xiin war a taw xiin moo xam si kenn mutu ko nga ñu dem wax ko mu ni tekk waxul dara ba ma ñetteel muy leen dugub sëñ Touba ji Mikaël xam na ma du ko tooyal waaw ci la fii xiin wa sàqee bàyyi loolu ay mujj saat la yu mu xam nañu def maa ngi dégg ci Sëñ Saliou Sow mi wax lu mel noonu. waaw ba tey sama maam wax na ma ni am na jamono xam nga dañ daan liggéey gébb di ko yóbbul njaareem ñu dongo yi mat fukki dongo daanaka ñu def ay jëni jàllambaan ay jën defal ko war a tax dañ ko daan def bu baax yóbbu ko njaareem bañ demee boobu Baye Cheikh Niang mooy bëkk ne Baye Cheikh Niang mu joon na yor gébb gii bu ñu àggee ci loolu daan wax chef de village yi fi jaar yëpp ak ni fi jaaree bañ demee ba acceel jën yi Cheikh Ibra Fall mu mëgg laaj jën ñaata la fekk jën yi ni ko ñaar fukki jën la ak ñett def Fall mu ne ko doom yéen de li ngeen doon wut am ngeen ko la ngeen doon sàkku am ngeen ko ñoo ñëpp mën naa ci li bare ñu jëli yeeg yooyu ñu daanu fa ba kii ba ñibbisi bi ndikkee ba Ouduber benn quartier la bu ne ci njaareem boobu Ouduber ci boo weesoo kër Cheikh maanaam am ci taalibe kenn ko am si dafa dem fekk genn looro gu ñu rom mu dagg ca bant am loolu mu dagg ci benn bant nii ca yoor ñu dox ca bëccëg ñu dox ñibbisi ba ñibbisee mu ñu day jëbu maanaam day waat leen Cheikh Fall wax bëgg na day samp daal di woo taalibe bi ne damay samp looro gii bant bi nga xam naa ko daggoon ci suba mu samp ko fii bu fekkee li lu Cheikh Fall wax dina nangoon na bant bi jebbi bu dee tam ku ñu fi teg nga dem àjjana ba boo faatoo bu ñu la fi teg nga dem àjjana na bant bi jebbi samp ko mooy kuñ ko jëwrinale mooy kuñ jëwrinale dëkk ba wala donc ay dongal dañoo demoon ba ñibbisi waaw mu daggee fële ca njaareem ab bant waaw xam woo na xam nga kon ci bëccëg bi waaw bant raw waaw lam leen waxoon nag mu bëgg mu nekk confirmation mu ni da ci jabu da ciy waat waaw kay li mu leen wax laa bëgg a xam foofu li leen Cheikh Ibra wax li ngeen doon wut am ngeen ko li mu leen wax loolu li ngeen doon wut waaw kay ba ñu indee liggéey bi ñoom dongoy leen yéen kët jàmbaar ngeen li ngeen doon wut am ngeen ko loolu lay natt foofu léegi nag loolu doon bëgg a natt mu ni damay jëmbat looro gii su jebbee ma xam ne li ñu Cheikh Fall waxoon am na su jébbul nag ñu xam ne suñu liggéey nangul te itam ñaan naa kuñ fi teg bu àllaaxira mu dekkee àjjana te bu ko defee mu na jebbi ci loolu kuñ fi teg maanaam kuñ fa def ku faatu ku ne bala ñu laa yóbbu Touba wala ñu rob la dañ lay yóbbu foo teg la teg laa ko loolu la noonu la ñu daan def gébb looro googee ba mu ko fa sampee bant ba du bu ndagoon daal la tooyul wowul léegi bañ tooyee ñaari fon ñetti fon fekk da ko defal ku ne am ñett am ko fa romb mu ne seen looro gi da jebbi na
xam kon ñaan nga nangu na loolu googee man fekk naa ko fa dem na ba màgg bay ami doom ba sëq ba kuy dem ñu yóbbu la fa xam nga loolu tam ba tey ci ay mujj saat la waaw moo xam Cheikh Rafal moom ay mujj saat am du kenn mënu koo lim daa bari kon moom bi ko sëñ Touba gërëmee ba noppi daf ko defal mbooloo waaye defal ko mu nekk moom borom mox ji sax waaw loolu moom wàllu yu ne ak borom baax bu ne am na ko loo wax mu am wala lu nga ko bëgg mu amee ni waaw loolu moom xam nañu loolu Cheikh Rafal noonu la doxee foofu waaw kay léegi nag bi mu jugee foofu moom Cheikh Rafal ndax dafa am ñoo xam ne ñoo koy yor ku jugee xam saa ñu ne famille sàngamkat lañ jox teg Gébu Fall ci seen loxo wala dafa am ñoo xam ne daal dañ koy wate nu muy demee daal bëggoon naa koo leer daal ba mu agsi fii maanaam Gébu moom bi ko Cheikh Rafal nattee muy 100 mètres carrés kër ga moo doon daara ja sëñ ma Fall Kumba ñoom rek moo doon jëwriñ ji ca jamono yooye moo ko yoroon tam mu mel ni chef de village xam nga mooy jëwriñ ci daara ji mooy jëwriñ ji waaw ñuy dem di dem ba dëkk bi évoluer bi mu évoluer nag maanaam sëñ Aliou Fall Mbor xam nga doomi Cheikh Rafal la comme ñoo xam ne dañu féetli woon dëkk yi waaw waaye nag dafa doonu chef de village moom day kilifa rek maanaam sëñ ma Fall Kumba ñoom rek ni ko yow kat yaa moom sa dëkk bi yaa moom sa kër gi soxla la koy teg waaw mooy ki ko yoroon jamonoy maam Cheikh Rafal moo wax loolu suñu Aliou Fall Mbawar waaw kay léegi bi mu waxee moo ko wax maanaam xam nga moom ki yaa seen kilifa la mu bàyyi ko mu yore ko suñu Aliou Fall yore ko boppam waaw da mooy moom déedéet doonu seen village waaye dafa bàyyiwaat mu nekk ci xam naa ko mooy kilifa gi rek waaw kay ñuy dox ba mu yàgg moom mu ñu tànn seen village nag ñu seet bàyyi Cheikh Ñang bëkk néegu maam Cheikh Rafal la woon ca Njaaréem moo doon bëkk néegu maam Cheikh Rafal bi ñu xam nga dañu évolution Gébu mooy dafa am ñu tuxu si di ñëw daare Baxdaas jooju mooy daare jëwriñ yi nga xam si moom fa nit ñi doon tërbiyoo mooy fi sama daara nekk fi mu ne nii mooy daare Baxdaas jéede léegi nag bu ñu ko joxee ñu jox dëkk Baye Cheikh Ñang mu yor ko Baye Cheikh Ñang yor ko ba jóge fi jox ko sëñ Mor Ngone Fall waajur la ci man mii sama baay sëñ Mor Ngone Fall yor ko ba jóge fi doomam nag ñuy wax Modou Soda Fall yore ko moo ko yore ba daaw la fi bàyyi ko ku ñuy wax Taala Fall provisoirement moom comme mooy doomi sëñ Modou moom la ñu yedd dëkk bi fi mu nii moo yor dëkk bi fi mu nekk waaw kay am na lu ma bëgg a laajaat foofu itam maanaam jëmmi Gébu xalif général de Baye Fall ci loxoom lay nekk wala xalifa sëñ Aliou Fall Mbawar lay nekk ci loxoom waaw kay loolu yomb naa leeral xam nga ni ma la wax ci biir wax ci boo ko dégloo bi mu joxee stratégiquement maanaam dëkk yi ku ne mu jox mu bàyyi la fa barab kooku da ngay féetewoo dëkk ba waaye moom ginnaaw dëkk yëpp bu ñu ko dajale woon tey ci ko Cheikh Rafal rek ndax ñun li ñu xam mooy bu Cheikh Rafal jiitoo ñëpp njabootu Cheikh Rafal topp ci ginnaaw loo yoroo dëkk wala loo féetewoo dëkk itam teewul Cheikh Rafal kon daal ni kii nekk kilifa Daaru Xuddoos kii nekk kilifa Ndaam kii nekk kilifa Gédé boo ko boole yëpp sëñ Muntaxa seen kilifa waaw rek noonu la dëkk bi waaw maanaam nag dañ koy ay péete la ay quartier ay péete la yoo xam ne dañ koy jox ngir nga mën ko yoroo sëriñ bi nga doxal ko dundal ndax rakk la yi doon ku ci nekk mën ngaa doon Cheikh Rafal ëllëg ndax sëñ Moussa Fall mooy le premier xalifa maam Cheikh Rafal booba dëkk gébb la capital nekkoon waaye bi mu ñëwee dafa boole jabootu Cheikh Rafal gépp nekk seen kanam féete Touba Fall bu Touba Fall ni màggee léegi 1930 ba 1950 de 20 ans waaw mu nekk Touba Fall ñëpp tepp si ginnaaw ba mu fi jógee sëñ Ibrahima Fall sëñ Ibrahima Fall sëñ Mortala Fall sëñ Mortala moo yor Daaru Rahim waaye teewul moo yif Baye Fall gépp ginnaaw sëñ Mortala Fall sëñ Ibrahima Fall Ndar ginnaaw sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Assane Fall ginnaaw sëñ Assane sëñ Ibou Sakkour noonu la demee ba sët yi ñëw 84 sëñ Moudou Aminta Fall ñëw sëñ Cheikh Jëmm ñëw sëñ Amdi Modou benn nekk ci xalaf yàlla na fi yàgg te ànd ak wér te ñu ànd ak moom liggéeyal sëñ Touba ci ginnaaw maam Cheikh Fall loolu la ñuy ñaan kon daal ko fi nekkal maam Cheikh Fall mooy kii saytu rek dëkki maam Cheikh Fall yëpp waaye teewul na am na jëwriñ yoo xam ne kër sëñ Aliou Fall Mbawar ya jëm kër sëñ Mor kii Fall mi nga waxoon sëñ Mor Ngóone Fall ñoom waaw kay léegi kon maam Cheikh Fall bi mu sañcee Gébu li taxoon mu sanc ko ñëpp xam nañ ko jamono bii mooy liggéeyukaay la ko defoon di ko liggéeyale Serigne Touba kon mooy waral ne mooy tax nit ñi xam ne Serigne Touba dafa sanc dëkk ngir jaamu yàlla di Touba maam Cheikh Fall sanc dëkk ngir liggéeyal Serigne Touba di ko fa yóbbu wàcc fi ak njabootam itam daara yooyu noonu bu ñuy tarbiyee nit ñi dafa daara tarbiya la wala laa bëggoon a xam sama noppi
waaw maanaam dafa daam daara jàng alxuraan daara tarbiya. ñaar yëpp am na fa kon. yëpp am na. léegi sax ñun ñii dañu fi nekk dañuy boole tarbiya ak jàng alxuraan. waaw ndax Seex Ibra Faal moom tarbiya daa gën a yóbbu daa gën a gaaw a yóbbu nit ci yàlla. tarbiya alxuraan de baax na waaye li muy baax jàng ko baax na waaye jëfe ko moo gën. moo gën jàng ko. kon tarbiya mooy jëfe li nga jàng. waaw maanaam alxuraan ji nga jàng da nga koy tari ci jëf ndax jëf la ñuy fay. xam gi moom naa baax na lool waaye boo xamee te jëfewoo moom. xam gi du bari njëriñ. kon moo tax ñaar yooyu mënuñoo teqalikoo ba tax bi ñu sancee dëkkam bi ñu fas yéene def ñaar yooyu. yëpp la fa nekkoon. jàng ak jëfe. waaw ci yàlla. ndax daa wax ne dafa naa ni maanaam jàng day tax loo gis xam ko waaye jëf day tax loo bëgg am ko. waaw loolu xam nga sëñ Tuubaa am na fu mu wax defe naa moo juumul ndax dana wax ni dem àjjana te jaamoo yàlla. xam nga jaamu yàlla boo ko bëggee def da ngay xam yàlla. kon foog nga jàng nga xam ko. waaye itam tedd te liggéeyoo moom yooyu de moom sëñ bi nee na. waaw ñu bëgg a tedd nangu ñoo liggéey ñu bëgg a dem àjjana nangu ñoo jaamu yàlla. waaw jafe na de mais mën naa am daay jafe na. ok kon ba tey ñu leen di fàttali seen jotaay bii di leeral Serigne Kamal Fall laa ci àndal ñu fas yéene waxtaanee sañcub Gébbu Fall Gébbu nag ci dëkki maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci la bokk. yaakaar naa ay atam war naa ba de bi ñu ko sañceeg léegi de. bu fekkee 1916 wala 18 lañ sanc gi. xam naa do so rek si soñe bu Mbàkke de. lañ fa dëkk si. am 18. lañ fa dëkk si. gi fa njëkk a juddu sax dañ ko xamal moom guddoon na fon lool. nu mu tudd moom góor nu mu tuddoon. sëñ Seex Bey ca Mbawor. moom la ñu yàq ni 1918 la jum te feneen daaw jëga lay doo gaañoo xam nga kooku gudd na fon. am na téeméer rek bu topp. waaw téeméer rek juróom nañ ko santeeg léegi. ginnaaw Seex wax ngeen moom fa ngénte moo tax xam naa ñaan nga daal incha allah. xanaa kon xalifa bu toog dina fa doxantu de wala yenn saa yi rek. waaw xam nga maanaam Gébbu moom li ma la waxoon da nga koy boo comparé rek ñëpp nga ci Gébbu. Gébbu bi ko Seex Ibra sancee contraire 20 kilomètres la donc foo ne ci dëkk yi ma la lim rek yaa ngi ci Gébbu. xam nga tey ji man ak yow. ci xalaat man ak yow xam nga tey ji ñooy waxtaan. waaw waaye askan wi ñooy déglu. waaw dégg naa man moom ñëw naa fa ba gis fa yu bari gis naa fa. waaw waaye xam nga tey ji la ma gis. war naa ko mën a laaj ngir kii dégg. moom it daal ci xame. incha allah nga xam ne kon li nga wax ni ne barabu liggéeyukaay la. borom yoon wi di Baay Faal moo ko sancal boppam. waaw te loolu itam ci nekkam la. lañ fay lam fa bàyyi muy jeexital ba. mooy tarbiya ak jàng alxuraan. ci yàlla. waaw. gars yi de kon ku ne yàcc ñu ne bala maam Cheikh Fall nag kon nekk doon di xoolee de. waaw koo gis waa kër Cheikh Fall rek loolu lay dund. koo gis waa fukki bëri kër yeeg benn. ak seex yi mu seexal loolu la ñu dund. Baye Fall moom ni ko suñ mu den Fall daa wax rek mooy li gën. Baye Fall mooy li gën. waaw Baye Fall foo ko fekk. war ngaa xàmme ci moom kan mooy sëriñam te sëriñu Baye Fall dañ leen royukaay. waaw du ay sëqal kawar. du ay xam nga léeg-léeg nit ñi dañ lay gëmloo ne. maam Cheikh Fall moo fi génn sëqal karaw moo fi génn def tànki neen moo fi génn sol njaxas mel maam Cheikh Fall dafay nekkoon moom def tànku neen di sëqal bopp bi def ay njaxas fekk boo woon bëggee xool tey jii ni nga mel ni rek bi nga dëkkee dégg la si Amar njëkk a wax. waaw moom de xam naa loolu latu dañ koy latoo xam nga latoo. latoo waaw latoo ñi nga xam si xëy na bëgguñoo jaar ci yoon yi nga xam ne seen jaar. dañ koy latoo bëgg wax ni Baye Fall loo neex lay mel déedéet Baye Fall moo ak jub Baye Fall moo ak dëggu Baye Fall mooy def ndigal bàyyi tere. te loolu koy boo ko bëggee xam maanaam da koy firndeel sëñ Modou Aminta man fekk naa ko waaye boo ko xool sëñ Abdou Lahad Mbacké la lay jox kon doo gis dara loo ko critiquer ci col ak melukaan sëñ Cheikh Jëmb boo ko xoolee sëñ Alaaji Baara la lay jox amul leen loo koy critiquer sëñ am di Modou Mbend mi toogit boo ko xoolee sëñ Sidi Muxtaar la lay jox doo dem fekk boobu bay direeku di sëqal doo ko fekk mu dugul yoonam nekkul te fu mu fekk ndigal tam jaar ci kawam jàll kenn du ko yeb kon ndekete melokaanu Baye Fall lii la kon buñ ne dañu fay dem daaree tarbiya kon moom loolu lañ formé nit ña ba nga xam ne ku jóge ci daaree tarbiya boo ko rombee mu dem li nga xam ne kii xam na ba noppi am na maanaam li may dolli ci loolu mooy xam nga Baye Fall mu sama ko benn jamono Baye Fall mooy alxuraan rek Baye Fall dëgg mooy alxuraan xam nga sëñ maam Cheikh Fall sëñ Touba mooy lépp damay faral di wax ne sëñ Touba ak Cheikh Fall dañ leen a ber yàllaa leen ber kon na leen ñëpp ber bu sëñ bi di jaamoo yàlla ci alxuraan ji
maam Cheikh Ibra Fall di ko jëmmal ci jëfe ko kon képp koo xam ne ngay roy Cheikh Ibra Fall ci yoonu Baye Fall da ngay mel am meloo alxuraan jëfe lii alxuraan diggee moo te la muy tere ñu bañ la fekk loolu mooy doxin lii ab taalib murid Baye Fall nag foo ko fekk laa ne war nga xool xàmme ko ci colin nga war nga xàmme ci doxin wa war nga xàmme ci waxin wa ci yar ak teggin ndax loolu mooy lal doctrine Baye Fall kon nag ñun tam bu ñu sañoon dañuy suñu soññee di soññ suñu bopp mooy fas yéene doon ay Baye Fall dëgg yu nangu seen Baye Fall maanaam lépp lu sëñ bi diglee kenn bañ ñu si jiitu ndax si mën a Fall nee na woon ak Baye Fall da mooy looy diglee na nga ciy jiitu looy tere bu fa kenn dog sa tànk loolu nag alxuraan la rek waaw kon nag ñu ngi soññee ñun tam suñu kàddu gu néew gi waaye dañ ko sofee ci kàddu borom yoon wi muy sëñ Cheikh sëñ Amdi Modou Mbend Fall ndax kat ñun fu ñu nekk itam suñu woyof doonu taalibe bi doon lépp itam foofu loolu mooy suñu joxañ mooy Cheikh Ibra Fall suñu joxañ mooy ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall suñu joxañ mooy suñu wasila kër sëñ Ali Fall Mboor muy sëñ Cheikh Mboor loolu tam ñu ngi sant sëñ baax a baax di daal feddale suñu coloré man mi sama waajur kon daal mbirum maam Cheikh Ibra Fall li may dégg sëñ Sambay di ko wax rek naan wa yaxluqu maa laa ta'lamuun nga nekk ca suratu Naxli maanaam loo xamut boole ko ci la wump mbirum Cheikh Ibrahima Fall nag dafa nekk loo xam ne lu fa wump ñu bari ndax ki ma àndal di sëñ Touba moom du jaaxil du ànd ak ko xamut kon yoonu Baye Fall mënut a ñàkk ci yoonu murit ndax li nga wax bi kiy dikkee sanc dëkkam bi ngir jaamu yàlla kii dafa dikk sanc wet ngir ñu liggéeyal kii jaamu yàlla te loolu dafay firndeel ni Baye Fall yi di doxee ña nga ca ndog ya buñ fa jógee tey ji benn rek ci loo xamante ni mën nañu résultat bii rek ñaar ñi ñoo ko defagun ci lislaam yoolu ci yoonu murid yi muy sëñ Cheikh Saliou ak xalifab Cheikh Ibra Fall fekk fu ñëpp def fowukaay caaxaanukaay ñu mujj ko soppi ko ba kuñ ne fii la war nga ne déedéet kon Baye Fall mënut a ñàkk ci yoon yi kon Baye Fall yi yàlla nañ mel ni ngeen bëgg Baye Fall mel ko amiin ndax génn ma ci sama morom génn ci laay nuyu waale suñu Assane moom itam xam naa mi ngi ñuy déglu si Assane Fall ma ngi ci péncum Paaleen maa ngi koy nuyu baax ku bàyyi xel rajo bi la waaw di ko siyaare man tam baax a baax ku baax la waaw xam naa mën nañu ubbil sax mbokk yi téléphone bi ci 33 976 09 09 ngir ku ci amoon looy laaj itam ak kuy barkelu ci kàddu yi mën ngaa jaar ci 33 976 09 09 tey sëñ Kamal Fall laa dalal ñu fas yéene waxtaanee gébb ak Cheikh Ibrahima Fall salaamaaleykum. waa kay da ngaa dend ak rajo. waaw da nga koy wàññi tuuti ci rek. waaw wàññi ko waaw. waaw wàññi ko bu baax. waaw. léegi laa ko def nii sax de waaye man Baye Fall li ngay waxtaan rek moo sedd sama xol buy daal yal na leen yàlla yonent bi Serigne Touba doon lay jàppale. Cheikh Ibrahima moom mën nga ciy wax ba te du jeex. waa kër jërëjëf Sall. li ngay daal moom bu ko ñëpp doon def rek bari dinañ ko xam jërëjëf sant nañ baax a baax. kay kooku soxna Khady Fatma la di wootee ca Touba ñu ngi koy sant bu baax waa kay xam naa rajo bi mu dendaloon la foofu ñu jël keneen salaamaaleykum. waaw kay tur fay wootee. ñu ngi lay ziar si Abdoulaye Sall man la Mamour Diop ñu ngi ziar bu baax. waaw kay sëñ Mamour yow la ñuy teewlu. waaw maa ngi ziar Serigne Kamal Fall moomu di ko ñaanal rek wér-gu-yaram ak kattan ak xam-xam bu gën a yokk ci barke maam Cheikh Fall maam. di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbend Fall mu yàgg fi te wér rek ak sëñ Mountakha Bassirou. waaw ñu ngi ñaanal Serigne Saliou Fall ak sëñ Cheikh Assou Ndiaye. ñu ngi ñaanal ñëpp. mas ngaa dem Gébbu. ah. ma ne mas ngaa dem Gébbu. waaw lu bare bari dem naa Gébbu Fall dem naa Touba Fall dem naa Kawsara dem naa Ndia. waaw. dem naa Darou Fall. Gojo. yow xanaa demaa kon. waaw. jaar naa Baye Fall ba ñëw Bétoo kër Sëñ Moustapha Bétoo. waaw foofu yëpp ñëw naa fa kay jaar na fa. jërëjëf waaw ñun de ñu ngi bëgg a baax rek bëgg a doon Baye Fall. Baye Fall nga. waaw bilaay. bëgg nañoo doon Baye Fall di barke maam Cheikh Fall defal jërëjëf waaw jërëjëf yaa ngi fi te wér rek. ok jërëjëf ñu ngi koy sant sëñ Mamour Diop ma ngay wootee ca Mbacke ñu jël keneen salaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax tur rek fay wootee. ndongali. Cheikh Samb ñu ngi lay nuyu baax suñu Cheikh. maa ngi woote ci Touba Dia. Touba.
Ngijaan. Touba Ngijaan. waaw. waa kay ana waa Touba Ngijaan. aywa bismillah yow la ñuy déglu. waa daal Sëñ Saliou. aywa yow la ñuy déglu. muy siyaare bu wér. allo. waaw yow la ñuy déglu waa ñëwal. maa dama doon lu ñu siyaare rek. waaw kontaan nañu waaw. kontaan nañu wax dëgg waxtaan bi moom. ñàkk cee woote wóorul wax dëgg waxtaan ak Cheikh Ibrahima moom. dañ cee war a barkeelu bu baax. alhamdulilah. ñu siyaare ñëpp. wax dëgg waxtaan bi leer na lool. waaw liggéey moom moo takku. boo jàngee moom te liggéeyoo. bu ñuy fayeeku doo am dara de. du am dara. moo tax liggéey rek a takku. ci. voilà li sëñ boobu wax moom noonu rek la wax dëgg. maa ngi jéglu bu baax nag. waa kay jërëjëf. jërëjëf sama mbokk séeréer moom ñu ngi koy nuyu bu baax. ñu jël keneen 33 976 09 09 salaamaaleykum. waaw maaleykum. waaleykum salaam. rajo. salaamaaleykum. waa kay ku baax tur ak fay wootee. maa ngi siyaare. tur ak fay wootee. Touba Fall. waa kay bismillah. Kër Sëñ Mbawar. waaw ñu ngi nuyu baax ku baax Sëñ Cheikh Mbawar. waaw li ñu sëñ Kamal moom Cheikh Diaw. Cheikh Diaw kër Sëñ Cheikh Fall Mbawar. waaw góor Diop jërëjëf. Baye Fall Diaw. waaw Baye Fall Diaw jërëjëf. waa kay Sëñ Baye Fall yow la ñuy déglu. waaw di ñaan sax xam-xam yokku barke ci Yàlla Fall. amiin. sama xol nag laa fees bu mun maa wax dara. ok waa kay jërëjëf. moom sama kër lay wootee. waaw Fall Mbawar. maa kër Sëñ Cheikh Fall waaw kay. ñu ngi nuyu waa kër Sëñ Cheikh Fall Mbawar moom bu baax salaamaaleykum. waa kay da ngaa dend ak rajo. ma jéem ci oto sax kañ. aywa nga ne ci oto. na ngeen def ak soxna. waaw ñu ngi sant yàlla. maa ngi leen di am. aywa yow la ñuy déglu waaw. da ngay wàññi rajo oto bi tuuti rek. waaw waaw. wàññi rajo bi nga dend rajo bi nga da nga koy fay ba noppi. xam naa kooku ne dafa nekk ci otoom bu wàññi woon rajo bi dana gën a leer de bu wàññi woon rajo bi salaamaaleykum. waaw. kooku. Cheikh Ndiaye. Serigne Cheikh Ndiaye ñu ngi lay déglu. Afe pour. ana waa Afe. dëkk ak sëñ Fallou Mbacké. doon Baye Fall nag fi nii. waxtaan wi neex na trop barke sëñ Tuubaa. alhamdulilah. man maam Cheikh Ibrahima Fall. alhamdulilah. ñu ngi ñaan ci yàlla suñu borom def tawfeex rek nga yàgg koo taxawee ci barke sëñ Tuubaa Cheikh jërëjëfati. waa kay jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu jëlaat keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bi di leeral bala maa jëlaat keneen bala maa jëlaat keneen. salaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatulah. waa kay sëñ bi tur ak fay wootee. professeur Badou Fall Sew. Badou Fall Sew Touré. Maguette Fall. allo. waaw sëñ bi ñu ngi lay déglu waaw. ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. waaw yàlla na ko suñu borom nangu. dafa leen émission bi. Ndaay. am mbégte ci waxtaan bi wax dëgg yàlla am na solo lool. wax dëgg yàlla ki doon wax moom dëgg Baye Fall la doon waxtaanee. wax ji am na solo lool te ñun ñii moom dañoo war di waxtaan ci yoonu Baye Fall. wax moom day na waar daal waaye wax dëgg yàlla kii leeral na ci lu am solo. wax dëgg Baye Fall moom dëgg saqañ la nag su defee ay dàll ak mel ni loo xamante ne bii ni ma ko bañ a tudd sax mel ni mu def loolu moom du Baye Fall. li mu wax mooy ay Baye Fall. Baye Fall day nangoo liggéey. foo ko fekk xam ne kii moom ab murid la. wax dëgg yàlla kontaan nañ ci loolu leeral na ci lu am solo. baax na jërëjëf. ok jërëjëf sant nañ la bu baax gërëm la ñu ba tey ñu leen fàttali ñu ngi ànd ak yéen salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw kay ku baax. Mor Seck Rijal Mbijeen. sëñ Mor Seck ana waa Touba Mbijeen. Mor Seck Rijal Mbijeen. waaw ñu ngi lay déglu sëñ Mor bismillah. waaw.
waaw waxtaan bi de moom neex na lool am na solo de. alhamdulilah. ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. waaw yow de daa mel ni yow xam naa li ngay laaj moom xam naa ki nga koy laaj xam naa rawu la ci moom. ndax xam naa moom ginnaaw Cheikh Ibrahima lu ne fukk ak benn la koy def moom loolu moom yow yaa ko xam waaye ji ci bari kat ci bàyyi fay xamuñ ko noonu yow Abdoulaye. yow moom xam naa moom am na am na loolu dana ko waxtaane maa yow jaajëf. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mor Seck Mbijeen ñu jaar keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM tey Serigne Kamal Fall lañ dalal ñuy waxtaanee Gébbu Fall ak Maam Ibrahima Fall ngeen mën a jaar ci rajo UCAB FM. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax tur ak fay wootee. siyaar naa leen. yàlla ko suñu borom nangu. mbaa nañ ci jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax. allo. waa kay yow la ñuy déglu bisimilah. allo Baye Fall. waa ñu ngi lay déglu kooku. ñoo ngi siyaare Waly Ndong Baye Fall. Waly Ndong Baye Fall bisimilah. ñoo ngi leen di siyaare bu baax. waaw dëgg la yàlla ko suñu borom nangu. wax rek ne waxtaan bi neex na lool. di leen ñaanal rek fanu gudd ak wér. di wax rek ne loolu ngeen di waxtaanee daal Cheikh Ibrahima moo daj jamono kàpp. jamono saa bu ñu bëggoon lépp neex. dañuy dem ci njàngaleem Cheikh Ibrahima Fall. ndax lim daan jàngale képp mën a doxal àdduna lépp nag. muy ci économie di ci yar di ci tarbi di ci lépp. ndax àggoon na ci ne doom bu kurus gi daggee. buñ topp per yi saaw. nañ jafandu ca buum ga. ci yàlla. loolu rek wax foofu la mën a yem. waaw bu kuréel gi daggee buñ topp per yi saaw nañ jàpp ci buum buñ topp per yi saaw. nañ jàpp ci buum gi. nañ jafandu ca buum ga doo xam ne dees na ko nasaat. ci yàlla. per yi saaw boo ca toppee. réer yomb la lool. boo toppee ci per yi saaw. waaw. am na fa per di dem bu ñu nasaat kurus beneen per la ñu mottalee ko ko. loolu de dëgg la moom. ndax léeg-léeg nga gis kurus gu weex ñu nas ko yokk ci ñaari peri xoox. waaw. per yu weex yi dañoo jaar fu ñu war a jaar dañoo saaw. ci yàlla. kon kenn du Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf. ndax yaakaar naa ne diggante Jébbu. ak Touba Fall. ak Kawsara. noonu mu sànce woon foofu. ku doon wutug noof laay du fa ne. déedéet. ku doon wut lu neex du fa ne. kon nag ñun daal yàlla nañu saa borom fayal Cheikh Ibrahima. dëgg la de. loolu daal moom foofu lañ mën a yem. jërëjëf. ndax wax ci Cheikh Ibrahima daa yombut. ndax yaakaar naa ne ab teen ki daanu ci biir. ki ko tiima mën a xam nu teen bi xóote waaye moom mi ne ci biir teen moom mun laa wax dara. ñaata man sereer la xam ne. ah. waaw. loolu doogu la rek. dëgg la de jërëjëf. ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér. yàlla na ko suñu borom boole. di ñaanal suñu Serigne Cheikh Fall moom sëñ Amdi. mu yàgg fi lool te wér. amiin yaa rabbal aalamiin. di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te wér. di ñaanal sëñ Amdi Fall moom sëñ Mut Fall benn mu yàgg fi lool te wér. ndigal yi ko sëñ Muntaxa jox. yàlla da ci am ndam. amiin. ak képp ku ndigal li neex ak képp ku jaar ci ndigal. jërëjëf ak sa barke Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf sant nañ la bu baax ñu jëliwaat keneen ba tey rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam salaamaaleykum. maaleykum. waaw kay ku baax. ñu ngi si ànd tey. ñi ngi sant yàlla. ndongo li Gora Ndiaye Touba Mbacké. aywa Gora Ndiaye ma bàyyi la ak suñu Kamal. waaw suñu Kamal ñu ngi siyaare. yàlla na nangu ziar baax jërëjëf Gora Ndiaye. allo. bisimilah. ñu ngi siyaare. waaw jërëjëf. allo. yàlla na nangu ziar waaw ñu ngi lay dégg waaw jërëjëf bisimilah. siyaare baax wax nekk tey. ñu ngi sant bu baax jërëjëf. alhamdulilah. alhamdulilah. émission bi rafet na lool. alhamdulilah. ñu ngi siyaare baax a baax. yàlla na yàlla nangu ziar bu baax. ñu siyaare mboolem ci jóg ci Cheikh Ibra Fall. jërëjëf ñu siyaare baax. jërëjëf. Cheikh Ibra nag yoonam yi dafa neexut a xam. gaa yi bare ci wax guddi ak bëccëg coow ak guddi ñoo xamu Cheikh Ibra. ndax Cheikh Ibra. ñett la waxoon ñett yoo xam ne Baye Ndiaga Diop ñoo ko wax Baye Ndiaga Diop ko wax muy dégg. muy ban ak ban. joxe gën julli. joxe moo gën julli. waaw. maanaam gën koor. mun liggéey gën jàng. waaw moom la. kon ñett yooyu Cheikh Ibra xam baatin la te ku ko xamul doo ko mën a tekki. liggéey gën julli maanaam gën koor liggéey gën jàng. joxe gën julli. maanaam gën ko liggéey gën jàng. suñ Cheikh Ibra dañ ko war a xam bu baax. te roy ci moom.
te réussi Cheikh Ibra alhamdulilah ndax moo ne woon suñu Bàmba ab dëkk man maa nee na woon suñu Bàmba di ab dëkk man maa yónni ci mën nga jaar loolu ku ne war na koo xam jërëjëf kun Baay Faal leneen teg fu kawe teg Cheikh Ibra fu kawe xam ne ñoo fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñoo fi nekk Rasulullah yi jërëjëf jërëjëf waaw góor képp kuy wax Cheikh Ibra da nga xamul nag jërëjëf Cheikh Ibra soo mënti wax su wax si moom wala mënoo xam ay jëfam mënoo ko xam li Sëriñ Tuubaa waxoon rek fa ma sànni Cheikh Ibra fa ma ko sànni bët du ko gis nopp du ko dégg kon loolu war naa ump doomu aadama yi jërëjëf war na ko xam kon suñu Muntaxa bu santaane Baay Faal ngi jox dëkk bi ñu liggéey si ci bi dëkk dañu war a am kóolute war see kontaan war see am yaqin ñu ànd si ñoom loolu la xam ne jërëjëf ki nga xam ne boo yàq ki nga xam ne soo faatoo moom nga yaakaar adduna nga laxira su bëgg lu baax da nga am bëgg lu baax moom loolu la xam de nit ñi ñoo xamul moom nit ñi moom sax moom dañoo réer li naan réer mër mooy doomu aadama yi bari dañoo réer te xamuñu Cheikh Ibra ñenn ñi waaw waaw xamuñu Cheikh Ibra ñu bari dañoo réer ñu bari waaw ñu réer te xamuñu kan mooy Cheikh Ibra yàlla nga gindi ko te gindiwaale ñu yàlla ñu gindi ko te gindiwaale la ñooy si yàlla ñëpp ba dàq ñëpp nag nangu na góor ñaa Tuubaa Mbàkke Tuubaa Musoobe waaw kay nuyu ñu Musoobe dina si yàlla baax te mu ne fàttali ñu fasaale nag barke Cheikh Ibra barke Cheikh Fall incha allah waaw kay ñu jël keneen 33 976 09 09 te ñaan ñu gàttal yenn saa yi ndax xam naa ñu bëgg dugg dañu bari salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Abdoulaye. kooku. man la Khady Kamal. Khady Kamal. soxna Khady Kamal. soxna Khady Kamal. ñoo ngi lay sant bu baax. waaw kay yàlla na ko suñu borom nangu. di la ñaanal ak suñu sëriñ boobu. yàlla yàggal leen lool te ngeen ànd ko fi yow. amiin fekk lépp ndax yow moom dañ koo bëgg lool. lépp waaw ñu la ñaanal daal yàlla yàggal leen fi lool. amiin yaa rabbi. ànd ko fi yow. amiin ngeen fekk ñoo ngi teewlu waxtaan bi. kontaan lool. moom mooy gébb nga daara ja di la xamal ni ñun de ñoo ngi fi ci daara ji waaye ñoo ngi teewlu. dëgg la wax nga dëgg. di la ñaanal tamit ñaan gi lay ñaanal tam. dañ lay da ngay leeral ci sëñ bi rek. ndax loolu nga ko dalal nu di ko wax. parce que ñun ñii la yar ñun ñii mu yar. ñun njabootam ji. loolu muy wax noonu. loolu la ñuy yare. ndax xëy na sax ak jubadi mën ñàkk. waaye nag soo seetee ci ak njabootam yow mi leen xam. yaakaar naa ne jubadi ji bariwul. waaw. loolu nag ñoo ngi koy sant yàlla bu baax. di ko sant moom mu ñuy yar ngi ñëpp na. di la ñaanal moom mu koy leeral itam. yàlla bàyyi la ak moom. ngeen ànd te ànd ak yëpp. di ñaanal mboolem suñu kilifa yi nag. di ñaanal suñu sëriñ bu baax ba sëñ Cheikh Moussa. moom tam mu yàgg ak moom lool ànd ak wér. sagal nañu bëgg nañu. ndax lépp moom. su du woon suñu ko woon di ko toog tamit du ñëw foofu di waxtaan. kon nag ñoo ngi leen di ñaanal bu baax. jërëjëf ak sa di sant bu baax. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax soxna Khady Kamal di nuyu sëñ Cheikh Fall Mbawar di nuyu njabootu sëñ Kamal Fall sëñ Kamal yow soo kër xam naa leen ndax sëñ Taal def naa su ma bokk nañ fi ñu doon jànge sëñ maam Cheikh am na lu ma ko daan jàngal lu bon di kii salaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam. sëñ Kamal. waaw bisimilah. salaamaaleykum. waaw kay bisimilah kooku. sëñ Amdi Kébé Touba Fall. sëñ Amdi Kébé Touba Fall. waay Kébé Njugo. alhamdulilah. alhamdulilah ndokk. jërëjëf. yéen lañ ko defal de yéen rek lañ ko defal. waaw jërëjëf. alhamdulilah jërëjëf. mooy jëm yoo xam ne fii képp ku jaar ci tànkam yi da nga am ngërëmul yàlla am ngërëmul yonent am ngërëmul Sëñ Tuuba. alhamdulilah. te itam ñu yaakaar naa loolu rek moo ñu fi indi. jërëjëf moo ñu fi bàyyi. yow nag xam nga ne xamante ne. waaw bu baax a baax lu ma def yéen am na. nga xam ne neexantal la rek te nga wax fu bu dëgg bi nekk rek moom suñu saafara yi de moo xam naa ne. ñu saa wax yaakaar naa wér ko jërëjëf. mooy da nga xam ne waa alhamdulilah. moom kat yow maa ngi nga rek waaye nag tey nga yàlla suñu borom yàggal la ko. amiin amiin ko daal yéen amiin. jërëjëf sant nañ baax de sant nañ baax. jërëjëf sant nañ baax. jërëjëf
jàmm ak xéwal. amiin. ok jërëjëf sëriñ nan Kebe sëriñ Moustapha Kebe la. ok ñu ngi koy sant wax sëriñ di Moustapha Kebe ca Touba Fall. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw bisimilah. ñu ngi siyaare. bu nga koy wootee. Mbacke Faye la Madina Mbogo. aywa yow la ñuy teewlu. daal di Serigne Ousmane Diouf Nouroullah. waaw góor. waxtaan bi neex na. alhamdulilah. dégg na ci yoon. wax dëgg fa la rafet nañ bu baax a baax a baax. jërëjëf. kontaan nañ ci di wax dëgg fa la. alhamdulilah. yoon moom Cheikh Rafal moom noonu lekk la. digal rek moom mooy jëfam. wax dëgg fa la ñun moom su tànkam la ñu war a jaar. képp koo xam ne yaakaar nga koy tànkam nga war a jaar. alhamdulilah. waaw wax dëgg fa la kontaan nañ. jërëjëf jërëjëf yàlla na kàlla boole. ok ñu ngi koy sant bu baax ñuy jëlaat keneen ba tey lañ yegg fi ñu war a yëkkatee jotaay bi bala ñoo yëkkati bàyyi sëñ bi mu tëj waaye bala ñoo yëkkati ñu jëlaat kenn wala ñaar ci 33 976 09 09 rajo UCAB FM man Cheikh Ibrahima Fall la ñuy waxtaanee ak sëñ Kamal sëñ Gébbu Fall ñu ci ànd ak sëñ Kamal Fall nekk foofee ca Gébbu di ko nuyu di nuyu waa Gébbu Fall ñu jël kooku salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi ziar bu baax. tur rek fooy wootee. Touba laay wootee. waaw kay yow la ñuy nuyu baax dee teewlu. sëñ Modou Fall Kamal la di dem sëñ Kamal. waaw kay sëñ Modou Fall Kamal. waaw sëñ Modou Fall Kamal ñu ngi ziar bu baax a baax. dëgg la. di ñaanal suñu sàmbaram yàggal ko fi lool. amiin ko biir. amiin ak yéen. di la ñaanal yow moom tamit. yàlla émission am na solo lool. dëgg sa. waaw waxtaan ne am na solo lool te ànd naa ko daal ànd naa xam-xam. di ñaan rek sàmbaram doon leen di dimbali kàttan na leen. jërëjëf di ñaan tamit suñu am di Modou Mbenda sàmbaram yàggal ko fi lool te na ko biir. amiin amiin amiin. barke suñu toog Cheikh Rafal wax dëgg yàlla moom Cheikh Rafal moom suñ ci waxtaan moom daanaka duñ ci doyal parce que njabootu Cheikh Rafal gi moom daanaka ñëpp a ngi toog di ko déglu te moom la ñuy safoo kon nag yàlla nañu yàlla defal ak dégg ak topp rek. jërëjëf Fall jërëjëf. jërëjëf Serigne Modou Fall Kamal ñu ngi koy sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 ki koy ñu jël keneen kuy yëkkati jotaay bi ci seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. ok léegi kon ñu jël kooku salaamaaleykum. maa ngi rajo bi nga dendal tuuti rek. waaw bisimilah. ah. waaw da ngay fay rajo bi nga dendal. wàññi ko bu baax waaw. waaw suñ taal da ngay wax ci kaw suñ taalam mbuuj la wax. waaw kay. Taalam Mbooj Touba Fall. waaw Mbodjeen Touba Fall. waaw ñu ngi ziar baax Fall. yàlla na yàlla nangu ziar baax jërëjëf. ñoom de coono yi. daay sant baax. waaw ñu ngi déglu waxtaan wi. alhamdulilah alhamdulilah. waaw taarix bi ñu ngi koy déglu baax a baax. waaw. ñu ngi ziar baax te ñaan saabaram dool taw bi. amiin yéen laa koy defal de. waaw dëgg la kay. waaw. waaw maam Cheikh Fall de alal nag moom day moom ku ko tudd dañu neex lool. ndax lépp day benn. wax nga dëgg de. ndax maanaam gis naa ci téere ci ñuul kan bàyyi Mourtala. muy nett li ci taarixub jébb. ndax ca mag ñi la bokk. waaw jërëjëf. muy wax ni bi nga xam ne nii mag ñi góor nañu jébb ba nag. maam Cheikh Fall njëriñ li bi yor ak karot. ñoo bi ñëwee ba jébb. daal di wax ni waaye leen góore waay nee na ñu mag ñi daw lalal ko gas na ko lalal ko. mu wàcc daal ni waaye leen góore waay yéen may defal lii. ñu ne ko waaw Fall mu ne waaye leen góor gu ne day. war naa seet góor boo doy mu jàpp ca. te fekk muy góor gu jàpp ca yàlla. bu ko defee lépp baax daal ni man day. bi ma jàppagul ci Bamba. yàlla mayoon na ma daraje ñeent fukki góor yàlla buñ sóoboondoo ci géej. buñ ma woondoo ma génneeloon ci benn sebre. yóbbu leen ca joor ga. waaye nag bi ma ànd ak Sëñ Bamba da cee rawati. ne mag ñi daal di ko waaw Fall mu ni bu yomal xiyaamee di ngeen xam ne ci ngeen di leppal ñimuwul bor daa am pay. waaw dëgg la de. ma ko gébb la ko woon ne bu yomal xiyaamee. di ngeen xam ne ki ngeen di lebal ñimuwul bor dafa am pay. waaw. waaye bu ëllëgee nag suñu kamal la ñu dugal ci taarixu Touba Fall. waaw incha allah. incha allah nañu ci dugal bu baax naa ci ñëw bu baax a baax dëgg yëpp am na seen kii. waaw jërëjëf ñu ngi leen di siyaare baax. waaw ñu ngi siyaare waa Mbodjeen ak Touba Fall yëpp. ñu ngi ñaan Baye Fall yëpp itam ñu ngi leen siyaare. ok
jërëjëf ñu ngi koy sant mbokk moomu xam naa ne war nañoo yegg fi ñuy yëkkatee jotaay bi. salaamaaleykum. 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 waaleykum salaam. Cheikh Ibra qad fuqta rijaal. Cheikh Ibra qad juutal majaal. Cheikh Ibra indakal kamaal. asan saaqan lil jalaal. anta Cheikh Ibrahima Faal. wa fi tariqati kamaal. in lam yatub lisil jalaal. yara asaaran xan mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne yàlla ma ko moom moo ko nde Bamba moo la moom raasi ko jox ko say sexe teggal ko yoon wa am murid te aw baraw pexe marid ba am ngaram bari murid te du turee di tex texey mu dal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar dégg na sëriñ tay ba Dakar kenn jàng lay xamee. waa kay jërëjëf waaleykum salaam tur fooy wootee. sang bu baax a baax. kooku. kii de doon nga suñu li Mbàkke Daaru lay ñaan ko Aale Njaay gën koo xam nag ci Njaay Bamba. dalal sëñ Bàcci Faal ca Ngàcci Faal may koy tool may koy kër. maanaam sëñ Bàcci Fall sëñ Idaali Fall sëñ Alaaji Fall Moustapha Fall sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ñu al ko wax tafa seeg leen bokk mu defee tuut tànk waaw yàlla dogal na ngàcc bu ngay dina yéegi ko ci daal yi ñibbi sëñ Bàcci pression fa 1980 ci biir nawet yéen ba ngoon moo le naa koy takkal dàkk otraay bu ñuy wax origone mu daal ma takkal ko ba jekk mu daal di taxawal ni ma kaay mu ñëw mu ne maanaam sa dëkk yi dama neex may ma kër foofu ma dëkk yow ne ko Faat noo ko bëggee mu nekkoon nag dinaa ngi tàggu sa Faat sama amee ndigal dil bu ma ko toppee day gudd daay ju xaju téléphone waaye moom doxal la ci loolu jërëjëf man nag tërbiya lañu ma def loolu sama bàyyi jébal ñu suñu yëf yi Mbàkke ma wax ci Cheikh Ibrahima Fall ci tërbiya tërbiya suñu yëf yi Mbàkke liggéeyal ko ba mu gërëmal ma boppam wax ma gërëm noo xam ni boo koy nettal day mel ne dam waaye damu ma damay sant yàlla jërëjëf ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na ngeen ko yàlla taxawee di bàyyi si sëriñ bi waaw kon quoi jërëjëf yaram ak jërëjëf xool parce que Cheikh Ibrahima Fall barke si ngeen di barke day mu toog jërëjëf sëñ Kamal xam naa ne maam Cheikh Ibrahima Fall de nit ñi bëgg nañ ko de ah asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. monsieur Abdoul Ahad ñu ngi lay ziar bu baax. tur ak fooy wootee. mbokk mi woote Touba la. mbokk mi woote Touba maam Seynou Balla maam Ndiaye jaaraama moom. ku mun doon tee rasul maanaam Cheikh Ahmadou Bamba liggéey rasulullah mu fay ko te mënoo tee woon mënoo dox diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ bi mu liggéeyal ko mu fay ko mënoo dox diggante Cheikh Ibrahima Fall ak ndigalam lii ko Sëriñ Tuubaa jox la ilaha illallah mu war koo jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di saat ñu ngi saat maanaam li ma doon wax léegi dama ne la maam Cheikh Ibrahima Fall nit ñi bëgg nañ ko de ndax bi mu ubbee téléphone bi ba léegi mënuñoo may ma eggale li ma bëgg a wax wala li nga bëgg a wax kon mooy firndeel ne maam Cheikh Ibrahima Fall nit ñi dañ koo bëgg ñu jël kooku te yeggale salaamaaleykum. waaleykum. ku baax tur fay wootee. dafa suufee dafa mel ne. Mbacke moom laay woote. da nga yor ay casque. ah. da nga yor ay casque. da yor. da nga yor ay casque. ah dafa suufee de. yoru may casque de. waaw waaw leer na waaw ñëw na. ana waa kër gi. waaw bismillah. ana sëñ Kamal. mi ngi lay dégg. sëñ Fallou. Kamal sëñ Fallou Fall. waaw sëñ Fallou Cheikh. ah sëñ Fallou Cheikh. waaw sama sëriñ bi. Fall Fall jërëjëf. sëñ bi Fall ñu ngi lay ziare. jaajëf waaw kay Fall. waaw kay bis ñu bàyyi la ñu waxtaan bi am na solo nag. ah alhamdulilah alhamdulilah. man de boobu ba tey maa ngi bëgg a dugg rek waaye daa mel ni xew ko woon na yomb. moom kay bu mu la jëltoon kon caaf comme sëñ bi. waaye ñu ngi siyaare bu baax. jërëjëf Fall jërëjëf yàlla na leen ziar. ñun ñoo bokk ci déglukat yi waaye bokkuñ ci waxkat yi ndax. wallaay wax moom day ajoo yaar. xam ko xel. ci yàlla. yooyu yaarum dara nekk fi nag waaye nag ginnaaw sëriñ bi ñoo bokk lenn. dañuy wax loo xam li xam nañ ne xam na ci dara. li muy dem mu wax ma ko man ne ko fokk dinaa wal siyaare.
yàgg naa ci lim bi lool nag rek. waaw sëñ bi nag ñu ko jéggal de. dégg nañ loo xam ne dégg yi moo gënoon bañ ci dégg. alhamdulilah Fall alhamdulilah Fall. xam nañ kiñ ko dégg it. yàlla def na am na lu mu xamoon bu yàgg balaa loolu. léegi Fall. dina xam ni ñuy xamee loo war a nekk dina koy xamee. waaw xam ne loo xam na. jërëjëf. li mu xam ba di ko wax loolu mu xam ne lu wér wér lay doon. Cheikh Ibra Fall damay def ni xam ko moom li Sëñ Tuubaa bind nii. xilmul awliyaay asab min ilmi asfiyaay. xam wàllu yi moo gën a xam moo gën a jafe xam yàlla gën a yomb xam wàllu yi. ku ne xam na ni xam yàlla moom ñi ko xam ba def ci lu toll ni li ñu ci def ba bàyyi lu fi lu bari njariñ lii. nga xam ne ku ne ci noonu mën nga cee amee loo bëggal sa bopp ci mënu ko amal sa bopp. xale nañ la yoon woo xam ne te yoon mën nga cee jaar ba. def seen ndigal. def seen ndigal moom mooy def ndigal yàlla rek nag. xam naa ne nag ñëpp ñaanalal ba ndigal li Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe. ñu mën koo defee ni mu ko bëggee du doon lu yomb nag wax ku leen naan lu baax lii baax na ba noppi yomb na rek boo ñàkkee boo dem seeti ko xam ne moo la xañ. waaw dëgg la dafa bari lu mu war a àndal. ba rek sëñ bi am ko ci amin woo xam ne wu sell lay doon. nit ñi bu ko la jàppee ni boo sa sos dangaa wala sa soo sa bopp ci li sëñ bi digle. nga xam ne ngay fexe ba li sëñ bi digle nga seet li nga ci man lépp nga def ko li ñuy tere nga bañ koo def. gàtt sa bakkan ci def loolu ko mën a yee ci xel nga def ko. dina yombal li sëñ bi bëgg sëñ moom li mu bëgg yomb na te ci nun rek tax. amu ci dara loo xam ne lii. moo tax. bopp ma tax sëñ bi loolu li muy woote moo dëppoo li tax li borom dëkk bi li tax borom dëkk bi sañcoon dëkk bi. ni fi ñëwoon ñëpp ku ci ne am nga fi nooflaa yoo xam ne ko amoo ko fa nga cosaanoo. waaw. ñu ne nag nga ñëw foo xam ne fii lan fa jàmm ja nga fay wut si fekk nga ko fa waru fa indaale benn aj. waaw. waru fa indaale dara nag. nañ koy fàttali ci ngént yi ak xew-xew yi yëpp. ak ndaje yi bari na lu ñu fa wax war nañ fa mën a wax lu am njëriñ te dëppoo li sañ bëgg. fu murit daje fi ne nii ci biir dëkk bi ak furul dëkk bi. war nga faa mën a jottali loolu. waaw. même ku nekk ci dëkk bi sax ba yàgg nga dem feneen def fa sax leneen. buñ la fa fekkee li ñuy teg liñ lay teg ci dëkk bi lañ la war a teg foofu ndax yow da ngaa jàpp ne àll Sëñ Tuubaa nga. te àll Sëñ Tuubaa ci ku mu nekk sa loxo taxul nga moom ko. waaw. fii nun ginnaaw dañoo jox suñu bopp sëñ bi. am na loo xam ne lii ku koy def ci sa bopp sax waru su laa seetaan ndax ngeen yàgg da nga koo rek. àll Sëñ Tuubaa lan. waaw moom lañ defal. yal na yàlla dimbali ba rek. amiin amiin. li sëñ bi tere nu mën koo bàyyi li mu digle ñu mën koo def. waaw jërëjëf waaw. ku ñu gisee tam yàlla dimbali nu ba lu ñu la ko ci wax mu mbokk ci ñu koy jëfe ci barke Sëñ Tuubaa. amiin amiin. ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan Sëñ Mouhamadou Mbène. amiin. ñaan njaboot Cheikh Fall gépp di ñaanal Sëñ Kamal moom itam noo dend kër nag. waaw jërëjëf Fall jërëjëf yàlla na fi yàgg yow itam lool ak ñun. jërëjëf. kee de xam nga ne bu duggutoon moo tax ku baax la nag sëñ Fallou mii maanaam ni ma xamee bu baax parce que ñëpp xamee nañ ko sax. tubaarkàlla mu koy muccee tubaarkàlla. maanaam bi ma nekkee foofu ci Paleen dama ko doon may daayira bu mag mooy fédération boobu ma jiite woon. waaw jërëjëf te dañoo àndoon ci Sëñ Muntaxa. waaw maanaam moom ñëpp ko bëgg. man de lu ma def dara yëgu ko du ma def dara ñëpp ko bëgg sëñ Fallou koy te noonu la maandoo noonu la amee xam-xam mooy ko amul dal. waaw yàlla fi yàgg rek ak noonu. comme daal ku baax la sëñ Fallou mii daal xam nga ne bu duggutoon moom. ëpp naa def moo ko war a tëj kay moom. kon nañ ko tëjee foofu sax ci moom. waaw ndax moom dafa nekk koo xam ne. ku jare ñaanal la. alhamdulilah. yaa ngi fàttaliku cant gi ma naan def kër sëñ Cheikh Jëmb. waaw. ok cant ko bi ma ko def. bi ma ko njëkkee tuddee année bi ñu ko njëkkee tuddee sëñ Muntaxa lañ ko tuddee. keroog bi may dem dama ne ko moom mi laa ko moom sëñ Fallou. moo ñëw. waaw otoom sax moo ñu ko bëggoon a jox. day ñëw de. du ma ne sax moo ñu ko bëggoon jox nañu otoom ba noppi. waaw ma ngay ñang jël otoom bi yi sëñ Cheikh Jëmb yi. jox